mbokki Jolof ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax am mbégte ñëw ci seen chaîne sunu vision war a waxtaane ASC Daara waaye d'abord di sant Jolof yëpp ci bés bu mag bi nga xam ne amaloon nañ ko fii ci stade Bassirou Sidi Ndiaye muy 22e journée ASC Daara ak Jamono bu Diourbel muy match boo xam ni dana des ci xel yi dana des ci xol yi da nga xam ne gis nañ ko ci mobilisation ci supporter ci ASC Daara kenn mësu koo gis ci Jolof ak li ko wër mu nekk mobilisation bu exceptionnelle boo xam ni macha allah kon Jolof yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di féliciter ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi nekkoon ci terrain bi di ñafe bu baax a baax ba indil ñu tey ndam li nga xam ne tey moom la ñu pendant des années muy monter ci national 1 c'était possible on l'a fait. di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñooy yore côté technique tous les entraîneurs sans exception merci beaucoup di jaajëfal comité directeur élargi aussi vraiment dirigeant liggéey bi am na solo waaye ñuy ñëw di alerter ci li nga xam ni moom mooy forfaiture bi nga xam bëgg nañ ko teg ASC Daara muy forfaiture boo xam ni wax nañ ko waxaat ko amul benn jolof boo xam ni dina ko nangu xam ngeen ni ñi nga xam ne ñoom ñooy Jamono doon def benn évocation boo xam ne ñoom sax waru noonu def évocation bi mais ci pexe ci ay nas ci ab nocc yoo xam ni ñu ngi ut ay ndënk sërëx pour ASC Daara bañ a yéeg en national 1 lii nag ñun dañ koo ñafe pendant des années ñu nekk ci di liggéey muy metti muy guddi muy bëccëg ñu ne ci ba yàlla dogal tey ñu egg fii ñu egg ba monté duñu nangu kenn duñu ko yàqal parce que li nga xam ne moom mooy évocation bi Jamono def ba jëm ci suñu benn jour boo xam ni dafa am ñu ni 3 cartons cumul de 3 cartons jaunes yoo xam dañ ko jox loolu nag bu mu amee xam nga comme ni ma ko waxee fédération sénégalaise de football ci engagement bi nga xam ne ASC Daara daf ko defal ak moom dañuy engagé wu nu ASC Daara dafa am benn jumtukaay boo xam ni moom lañuy wax adresse email boo xam ni fédération lépp loo xam ni lay yónnee ci ay këyit foofu la koy jaaree daal di ko envoyé ASC Daara këyit bu mu war a jokkaloog ASC Daara ci compte bi nga xam ne mooy compte adresse électronique boobu foofu la koy jaaree jox ko ASC Daara jël benn copie ci li nga xam moom la envoyé ASC Daara jox ko li nga xam mooy ligue de football bu Louga noonu nii la affaire yi doon demee à chaque fois mais il s'est trouvé que maanaam notification bi nga xam ne moo war a notifier ASC Daara que seen jour bi nga xam ne dafa am ñetti carton jaune match bi di ñëw waru ko football il s'est trouvé que ñoom notification boobu envoyé wuñ ko ASC Daara ci adresse électronique am dañ koo jéggi jël ko envoyé ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ligue de football professionnel bu Louga alors que waruloon demee noonu li gënoon logique li doon nga xam ne mooy yoon mooy dañ ko waroon jaarale ci ASC Daara ba pare doo ko jox copie ki nga xam ne mooy waa ligue de football bu Louga mais nag ñun jotuñu benn notification bu ñu won ni suñu jour bi dafa war a toog kon ASC Daara nekkul fautif waa ligue aussi bi ñu jëlee li nga xam ne moom mooy note boobu nga xam ni fédération envoyé na leen ko ñoom aussi danoo jàpp moom président ligue bi dafa jàpp ni ne danoo envoyé ASC Daara ab këyit bi nga xam ne mooy wane ni ab jour dafa war a toog doog ko envoyé li nga xam moom mooy copie bi moom aussi mu téye li ni mel ñu jàpp ni kon foofu amul benn faute boo xam ne ASC Daara def na ko parce que moom gisul benn këyit buy firndeel ni bu jógee ci fédération wala mu jógee ci ligue di firndeel ni seen jour bi war na toog temps ci match de football amul benn notification boo xam ni muy fédération muy ligue jox na ko ASC Daara kon kay ASC Daara ay la yëwan deful dara nañu dellu ci seen responsabilité ci article 48 bi nga xam ni ñoom fédération loolu yi ñoom ñoo ko wax ni lépp loo xam dañ koy jokkale ak ASC Daara dañ koy jaaree ci seen adresse électronique parce que loolu yi nga xam ni mooy engagement bi nga xam ni ASC Daara am na ko digganteem ak fédération kon kay fédération nañ dem ci seen responsabilité ñoom ligue ñu gérer problème bi beneen bi nga xam ne moo ci gën a simple mooy 3 cartons soo amee automatiquement bu nga xam ni notification bi dafa génn rek match ba ca topp
la joueur bi warta football kon match bi nga xam ne moo concerné joueur bi mooy sunu match contre Matam ce qui veut dire que ñi nga xam ni ñoom ñooy jamono seen yoon nekkul ci évocation seen yoon nekkul ci waruñu ko bind waruñu évoquer kon maanaam li nga xam ni mooy PV bi dafa caduc jaarul yoon waaye nag gars yi dañu jéem a lëndëmal dañu jéem a nax dañu jéem a napp pour que fa nu jaaraloon ASC Daara daawati gi ñu jaaraat fa waaye nag xale yi màgg nañu nanu xam loolu gone yi màgg nañu de gone yi am nañ expérience te lii duñ bàyyi mu jàll benn yoon en tout cas luñ ci war a def secrétaire def na ko président ASC Daara def na ko ak président ligue de football bi nga xam ne moo jiite région bi moom ci boppam nee na jël na responsabilité am wax ni moom bien vrai jot na këyit bi mais jébbalu ko ASC Daara dafa yaakaaroon ni fédération jébbal nañ ko ba pare moom jël na responsabilité en tout cas def nañ dossier bi ñu war a def jébbal nañ ko fédération jaarale ko ci sunu li nga xam ne adresse électronique yónnee leen ko ñoom ñu def accusé réception ne jot nañ ko kon nag ñuy dalal xelu ñëpp en tout cas l'essentiel duñu bàyyi dan ci wax dan yëngu ndax dañ ko seqal ñoo xam ni à tout moment mun nañu jéem a foqati li nga xam ni moom mooy sunu monté te duñ ko nangu maanaam bu ñu bëggee monté dañuy def ni ñu def jouer championnat def 22 journées benn défaite la ñu am kon nag maanaam monté da nga koy mérité te ñun dañoo mérité suñu monté bi duñ nangu kenn di ko xajamal kenn di ko taqal suuf kenn di ci xëpp cere ji suuf duñ ko nangu jolof yëpp jug noonu nekk benn say bañ ñoo lànk ñoo bañ ne jamono bu Jurbel nañu muñ te xam ni yàlla ren ASC Daara la dogal mu monté incha allah te dañuy jëm ci kanam ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.